dal leen ak jàmm ami site internet suñu live tv li gën a fas ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore kat yi nga xamante ne kii di Cheikh Thioro Mbacké responsable Pastef ca Mbacké daal di na koy yëkkati moom nag la mu dal di xam ne rek moo di kii di Ousmane Sonko moom képp dong rek moo nekk seen candidat ci élection présidentielle yi ñu dëdmal ndax li nga xamante ne rek moom lay Guy Marius Sagna di def jamono ji nag nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu ko war la wante nag seen camarade député la ndax bu demee nag di saafu wanteek population yi nekk ci diaspora bi mbir mu nu mel rek day wane ne mbiru député la wante nag seen xel dajul benn yoon rek mu nekk seen plan B ndax lu nu mel rek waxaguñ ci benn yoon jamono ji ñuy addu nag kii di Ousmane Sonko moom moo nekk seen candidat tey moo nekk seen candidat ëllëg mi ngi ko xam ne nag ci micro RFM moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne fii ak ay weer képp rek moo dox ngir ñu amal élection présidentielle waaye jamono ji nag mbir mi nu mel kii di Ousmane Sonko rek ba naga ni mi nga ci prison dara daal leeragu ci waaye ak lépp lu ci mënti xew rek daañu ko toppandi jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info jërë ngeen jëf. RFM de su fekkee ne ñoo posé question bi Cheikh Thioro Mbacké ñoo mën a jaxase Guy Marius Sagna naka jekk bis bu nekk taxawaay bii la am di kañ la moo fi njëkk a wax ne Sonko day bokk ba mu ko tàmbalee wax ak léegi yàgg na torop Sonko day bokk Macky Sall doo bokk kooku kay wax dëgg yàlla te sax su demoon bay am laa wax de day fees place boobu Guy Marius Sagna vrai patriote la ku kenn mës a xam ci war Ousmane Sonko wala war réew mi. asalaamaaleykum TFM ak l'observateur rek ñooñu moom duñ dox mukk ci luy jëmale Pastef wala luy lenn luy arrangé Pastef moo tax ku leen moytuwul jaxase bi parti bi ci boppam suñ ko mënee dinañ ko def.